asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi safoo Ndam TV la télé de la victoire dal leen nag jàmm seen émission xew-xew jamono xew-xew jamono nag di émission boo xam ne daañu waxtaanee lépp lu aajo jëmale ko lu jëm ci biir société bi muy lu baax wala lu safaano lépp lu mënti doon dañ ko teg ci kaw taabal bi waxtaanee ko ba génnee ci njëriñ ngeen daal see ànd ak seen xarit seen soppe di Mame Aïssata Ndong tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moo di wujje ñu seetlu ci sottante asib wala sax soodewante bi nekk diggante ñaar ñuy wujje duma ci wet benn yoon. Badou nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay madame Sène ne Aïssata Ndong di la ziar bu baax. fay naa la mère Dabo nuyu naa la. maa ngi lay fay di la sant di la ziar bu baax a baax. d'accord fay naa la mère Dabo ñu seetlu ne wujje nekk baat bu siiw fii ci Sénégal lan lu la tuddee wujje. selon man li ma mën a tuddee wujje mooy ñaar ñi nga xam ne am na lu ñu bokk wujje nag la plupart ci jigéen lañ koy wax li ñuy bokk mooy jëkkër man loolu laa mën a jàpp ni mooy wujje mi n'empêche nag am na yeneen façon wujje yi nga xam ne am na te dina jóge ci yooyee wujje li koy waral nag xam naa après dinañ ci xuus bu baax a baax. d'accord dinañ ci xuus bu baax a baax Badou mère Dabo nan lañu mën a tuddee wujje. waaw wujje de moom ci jamono moom mooy ñaar ñu bokk wërsëg ndax ñaar ñu bokk wërsëg mooy sa jëkkër takk la takk sa morom kon yéen a bokk wërsëg bi kon yaakaar naa ne kon foofa wujje googu war naa mën a rafet ndax wërsëg bi yéen a ko bokk. jëkkër ji daa gis kii takk ko indi gis la takk la indi kon yaakaar naa yéen a bokk wërsëg. loolu bay wujje maanaam ñaar ñu bokk benn jëkkër. ñaar ñu bokk benn jëkkër. ñaar ñu bokk wërsëg rek la. moom la mooy wujje. d'accord maa ngi lay jëfal mère Dabo. Badou ñu seetlu ni néew nañ lool ñu gis ñaar ñu wujje ñu juboo daal lan moo koy waral ñaari wujje yoo xam ne jubboowuñu lan moo koy waral néew na lool ci Sénégal. néew na. parce que bi comme ni ñu koy waxee bokk yombul. bokk yombul rawatina ngeen di bokk. loo xam ne yii ñaar ñëpp ko bëgg. comme mère Dabo du mu ko waxee. man premier bokk bi ma wax mooy. bokk jëkkër. mais moom deuxième bokk bi mu wax tamit am na solo. mooy wërsëg. ku ne wërsëg ne alal. donc ñaari mbir yi nga xam ne bokk ko du yomb. ñàkk yomb boobu moo tax. souvent ñàkk jibo bi daam. parce que tey jii nii la plupart day xaw ci ñu njëkk a méttee mooy côté ñaareel yi. parce que sa jëkkër takk la nga nekk jabar. dem ba jëmmi jamono. mu jël keneen indi. bu boobaa da nga indi frustration. léegi frustration boobu nag. dina tax comme bu ni ko xale yi di waxee siisu am. léegi nag loolu bu demee. ba jëmm jamono. muy dox. kuy siisu aawo bi mooy siisu wala ñaareel bi fekk souvent aawo yi ñooy siisu. parce que ñaareel yi ñoom bu ñu ñëwee dañuy ñëw victoire. parce que li ñuy la plupart li ñuy jàpp mooy dañ naan d'après suñu société ni muy doxee. matewoo sa place. maanaam gis-gis boobu la ñuy am. moo tax ñu takkal la keneen indi. te souvent mën na bañ a demee noonu. wala sax day dem sax ñoom ñu defe ne nobatu leen. waaw. mooy ñàkk mate place bi. nobatu leen wala ñoom satisfaire wuñ ko ainsi de suite ainsi de suite. léegi nag fa la ba boobaa xol bi tàng bi di jógee. fa la eneen bi commencé jóg. léegi ñaareel bi tamit moom bu ñëwee tamit moom day bëgg defar ba mu baax. léegi souvent tamit aw mën na gis ne loolu kii li muy def c'est pour jëm ko concurrencer. léegi nag bu boobaa nag dañ naan le gars a attisé le feu. parce que takk na ñaareel léegi nag gàlle bi moom. defante daal moo ci defante da siy am. d'accord jëfal naa la mère Dabo loo ci xalaat mu neew lool fii ci Sénégal ñaari wujje juboo lu waral lool. waaw dëgg la loolu am na moom. waaye nag am na ñu juboo tamit. waaye comme ni ko kii waxee rek. gis nga góor. bu takkee aawam nekk ak moom ci kër. ñoom ñaar ñuy sóobi di naan. di baxal ndox di naan. di ruy di naan. kon soo demee takk beneen jabar. nga koy war a xamal kii mooy kan. su ko defee jabar jooju mën a respecté sa jabar bi. waaye nag su fekkee da ngaa takk jabar waxoo ko ne sa jabar ji mooy kan. respecté woo sa jabar yow ko góor gi deuxième femme bi bu ñëwee du ko mën a respecté.
man contre naa jigéen di ñu takk nga ñëw fekk sa aawa ci këram. xamoo lu mu dunde woon muy neex ak muy naqari moom jëkkëram. ba mu neex mu wëlbati ko gis la takk la. bu ma ñëwee dama naan ràpp sama kaw aawa man. ndax xaw ma lu mu dundee ak jëkkëram. ba tey mu neex ba jëkkëram retourné ñëw ci man. waaye man du ma sikk sax jigéen ñi dafa am góor ñoo xam dañu faible. am góor ñoo xam dañu faible. amuñu caractère. ndax yow maa la takk kii. nii laay def ci diggante bi. ñëpp jaar ci yoon. waaye nag boo faible. sa kër du mus a neex. maanaam góor bu faible. ban taxawaay amul boobu caractère. këram du mus a. maanaam jéng daal. waaw bu voilà jéngee yàgg nga ca. ndax ay jabar boo leen amee yemalal leen. surtout sa aawa aawa moom mooy yaay. man moom du ma aawo. waaye man dama respecté aawo yi. dama respecté aawo yi ndax aawo. dafa sonn. dafa sonn ba dara doonul dara. ba tey dara doon dara. kon yow mii ko góor. respecté sa aawo bii. nga bañ a jéng. mais boo jéngee rek sa kër jaxasoo. te góor ñi mooy loolu. mais yaay aawo yi tamit dañuy indi waaw, problème am na ci des fois ay aawo. dañuy indi seen problème pour ñi dinaa ñaareel yi ñu ñëw indi problème bi or que du loolu. waaw aawo yi dañ koy def am na ci aawo. am na aawo yoo xam ne. mayuñu ñaareel dara. am na aawo yoo xam ne mayuñu ñaareel dara. même bu ñaareel ba psychologique mayuñu ñaareel dara. loolu dafa am. ni ñaareel yi sikke noonu la aawo yi sikke de. ñaareel yi ni ñu sikke. aussi am na ci aawo yoo xam ne noonu la ñu sikke. ndax yow bu sa jëkk a takkee jabar. indi ko ci kër gi. mu ñëw tafu sa kaw. def la comme yaayam. mais yow gisewoo ko noonu. am na beneen bët boo koy xoolee. am jigéen bu ne jigéen nga. am na loo xam ne aussi soo ko bëggee dund ak moom. mu gis boppam. du ko nangu. te du ko nangu. mooy waral daal ngeen di xiiroo ngaayoo. xiiroo beeg ngaayoo beeg. xëppante asi bi te da ko fee jarul nag. gisuma lu ko fi jar. d'accord maa ngi ñëw ci yow Jaru ko maman d'accord xiiroo ngaayoo bi war na dakk ci biir kër yi ci diggante ñaar ñuy wujjee jaru ko fi. ba ñëw ci yow Badou. nee nañ sottante acide bi dafa bëri ci diggante ñaar ñuy wujjee. loolu lan moo koy waral. waaw parce que li koy waral bokk na ci. xam nga dañuy wax violence yi nga xam ne dafa bëri. xam nga souvent bu ñu nee sottante acide rek ñoo ngi ñëw ci violence physique. maanaam nit ki jël na. acide sotti ko ki nga xam ne mooy. wujjeem. ndox bu tàng bi sax. wala ndox mu tàng diwlin yeeg. bépp violence bi nga xam ne mën nañ ko woowee mooy violence physique. mais dafa am yeneen violence yi nga xam ne dafay am déjà ci kër yi. te bàyyiwuñ ci xel. mooy souvent mooy violence verbale. maanaam kàddu gu ñaaw. xam nga souvent nit balaa ngeen di laale. faaw ngeen jokkalante ay kàddu. léegi kàddu yooyu nag. bu demee ba mu nekk kàddu yu ñagas. mooy waral xol jóg. mooy waral lii du ko mën a supporter. ba tey jii lenn lay mën a défendre mooy. jël arme wala jël loo xam ne mën na gaañ moroom nitam def ko ko. pour moom mën a déjà. am satisfaction xolam mën a féex. donc déjà fa la commencé. mooy li maman doon wax. violence verbale weesuwul. en premier lieu ñu ñëwee ko si ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. nga dem tëdd ak sa ñaareel. guddi jot. ba nekk ko di ko wax lu ko neex. di xas aaw bi. donc déjà violence verbale commencé na foofu. parce que kii déjà yaa ngi koy wan ne yaa fi nekk. kële du dara. déjà yaa ngi koy yëkkati. di ko teg ci kaw aaw di ko teg ci kaw. kooku jàpp na ne benn instant fu mu nekk am na benn pouvoir bu nga xam ne lu ko neex def. léegi moom bu xëyee si suba. génn dajeeg aaw bi. day sànni baat. parce que lu tax mu ñemee sànni baat. parce que kilifa gi. moom moo ko waral. moom la maman doon wax léegi nii. parce que avant violence boobu physique bi di ñëw. ci kàddu yi la njëkkee. léegi nag bu demee ci kàddu yi comme li ma la expliqué sànq. nit ki bañ a mën a muñ loolu noonu. mu jël. diwlin bu tàng. sotti. nit ki mu gaañu. mu am lu ko neex. parce que moom benn arme boobu kese la dese. parce que jàpp na ne jeexal na. ñaareel bii di ñëw mu ngi jël place am. mu ko fajee leneen. mu jël li nga xam ne mooy dara def ko lu ko wet. or sax loolu du li nga xam ne yoon la. parce que même bu fekkee du sa wujj sax ku mënti doon. nit warul am sañ-sañu jël moroom nitam. di ko soode wala mu koy jam wala mu koy def naka sudul noonu. waaye nag am na yeneen yu doy waar yoo xam ne. ñoo ngi koy defal ci sa suuf xam naa ne après yow loolu. nañ ci dikk bu baax a baax. incha allah rabi nañ ci dikk monsieur Badou maman loo ci xam. soodewante bi ci diggante ñaar ñuy wujjee ko waxee rek. mais man soodewante bi moom wax dëgg yàlla moom ànduma ci man. ànduma ci soodante bi. ànduma ci moom.
parce que góor gi bu fekkee ne dafa aye ci yow. su ñëwee nga gànnaayoo sa loxo lu ne mu wax la ko. da nga xalaat ne bu ayee ci kay ma nga gànnaayoo loxo. pour xam lu mu koy wax. kon yow bu mu la jaral nga xëy suba rek na yow yaa ak géré. wala mu jaral la nga xëy di sànni taraaka. ndax dañoo toll ci jamono boo xamante ne nit ku nekk loo ko wax rek xam na ko. te nit boo koy wax di ko wax te moom xamul nu mu war a fajee. d'après ni ko kii waxee rek. foofu la war a féetee. te man nanguma loolu. tax maman. nanguma loolu. kii sa wujj la. xëy ngeen sànnante ngeen taraak. borom kër gaa ngi ci kër gi. woo ko wax ko ko. bu tëwee faju xam nga ña la ñaan si woon. nga dem ca ñoom. ne leen man kat sama wujj wii. saa yu xëyee dina ma wax nangam ak nangam. soit sa goro ngi fi. bu góor woo sa goro bu góor mu dëgg leen toog waxtaan ak yéen. ngeen trouver solution. ndax góor gi nga xam ne bu fanaanoo nga ganaay ñaare la. di wax la muy wax boo nga ñaareel ba xëy di sànni tra. kooku du rek la dara ci kër. kooku du rek la dara ci kër. man daal wax dëgg yàlla man soodante bi daal man. apprécié wu ma ko daal. ci ku jikki daal moom. nañu bàyyi soodante bi. te seet naka la ñuy waxtaane ba jël leneen lu ñu mën a dundee. wujjee daal. mais daal soodante beeg. jamante bi. kooku daal d'accord ma ko man. d'accord moom. du solution. du solution d'accord maman ma ñëw ci yow Badou. ñu seet ne donte ñàkk jubóo boobu sax ci diggante ñaar ñuy wujje ci biir kër yi dem nañ sax ba seen doom yi dañuy jàmpatal yóbbu jëmale ko seen waajur yi jigéen. lu waral loolu. jàppal tànk boobu noonu faaw mu am. parce que xol day sot. te xolu waajur ak doom. dafa jege. et souvent la plupart lu tax. muy dem ci doom yooyu noonu c'est parce que waajur yi ñoo ko njëkkee. parce que souvent dañuy gis bu fekkee ne aaw bi wala ñaareel bi. du leen bëgg seen doom laale. parce que yow yi nee nga laaloo ma kii rek sama doom. sama doom laale or doom yooyu seen yoon newu ci. ñoom ñoo bokk benn deret. su ma jël exemple mu ko jël exemple ci man. ak samay doomu baay. am na ay doomu baay comme ni ko ñeneen ñi amee. mais sama doomu baay suñu gisantee nii. buñ la waxul ne ñii ay doomu baay la doo ko gëm. doo ko gëm. ñooy kaf ñooy foo ñooy ree. amaana am na yenn doomu baay yi nga xam ne sax man ñoom laa gën a jibool sax ñi nga bokk ndey ak baay. ñoom laa gën a déggool pas jibool sax pour ma rectifier. ñoom laa gën a déggool. suñu gisantee kaf foree. ñu am mbégte suñu gisantee suñu bëñ mooy njëkk a feeñ day am mbégte contentement. loolu c'est naturel. c'est parce que góor gi da koy liggéey. nan la koy góor gi di liggéeyee. ni mu koy liggéeyee mooy yemale njaboot. même bu fekkee dañoo xool ñaari ginaar bu ñu doon xeex sax. ndem sa yoon ne aussi waaye di nga am kenn koo xam ne moom nga faral. mais dafa am nooy camoufler loolu noonu. de telle sorte que. keneen gi du ko sentir. góor noonu la war a mel ci këram. mooy ñaari jabar yi bu ñu toogee. même bu fekkee ne kii la gën a nopp. mais bu mu ko wane. mu feeñ. mu feeñ. na ko téye loolu nag góor dëgg moo koy mën. sa ñaari doom bu ñu toogee. yow am na benn doom sax dina sentir ne sama papa bëgg na ma. mais keneen ku bu ñu dina sentir ah man sama papa bëgg na ma. ñu naan dinañ équilibré. léegi loolu bu amul. léegi nag mooy waral coow li. coow li. kii bu ñëwee sa yaay ji ñëw sëgg si nopp bi. ne ko sa papa dala bañ. ñii la gën a fonk. ñii la gën a defal keneen bu boobaa. xale bi day mer. bu weesoo loolu sa tante daf maa sonal. lu nekk la may def si kër gi daf may tooñ kënëng. xale bi déjà yow yaa ngi koy entraîné déjà mu dugg ci combat bi nga xam ne du combat. bokk ci. léegi nag loolu bu amee mooy waral tey jii nii. xale yi seen yaay bu jotee seen wujj yaay. ñu dugg ci bu ñu mënul jot ci mère bi dañuy jot si seen rakk la ñuy jéem a dem. parce que kii day ñëw défendre yaayam. waaw kii ñëw défendre yaayam. léegi kii bu défendre yaayam kii défendre yaayam. léegi bu boobaa ñaari yaay bu ñu taxaw fee di xeex. kër gi jaxasoo ñaari doom yi dañuy dem taxaw fee di xeex. kër gi jaxasoo léegi bu boobaa nag bu fekkoon ni góor gi comme maman ni mu ko waxee léegi nii. taxawaayam matul musiba day am. parce que ñu bëri. dem leen kaso. ngir loolu. ngir wajje boobu noonu. ngir coow loolu noonu. am na ñu bëri suul nañ leen. nag loolu. ana li ko waral. bu boobaa part de responsabilité c'est partagé. moo tax tamit yombal xiyam nag yàlla yéex. waaye nag comme yàlla lu mu wax góor gu nekk dina la laajte nga sàmme woon sa njaboot. moo tax nag ñaareel. comme laa la wax sànq balaa nga xaajal day fekk nga mat ko. nga mat ko kenn du ko mën nañ koy mat. noonu la sax. d'accord jaajëfal naa la Badou maman loo ci xalaat. waaw d'après comme moom ni ma waxee léegi rek. gis nga xale yi. ñoom ñoo riir. waaye yow man damay wujjeeg yow. yow nga sant Ndiaye man ma sant Diop. ñoom xale yëpp ñoo bokk sant Mbaye. ñoom ñoo war a am seen xalaat boobu. man d'accord ma ne man damay wujjeeg yow.
nga jur doom a ju man dama jàpp ne man samay doom ak say doom ñoo bokk ndey ak baay. man noonu laay xalaate diggante yaay ak baay. noonu doom nekku ci. diggante ndey ak tànt. noonu doom nekku ci. nañu xale yi ci boppam. ñoom ñu bokk seen baay nañu ànd mel nii. ñu bàyyi leen ndax ndey yi day neex mu toog ñu toog mu naqari ñu dem. te bu ñu demee fan lañ leen di bàyyi. xale yi ñoo fay ak def. seen baay. kon nañu jéem a bëgganteeg seen doomi baay yi. moo gën bu ñu xool ne sama yaay dafa joteeg sama tànt. kooku seen yoon nekku ci. ndax xamuñu seen baay nan la def ba loolu lépp am ci kër ga. kon donc ñoom nañu ànd man ko nekk benn. ñoom xale yooyu bu ñu àndoo nekk benn. mën nañoo fexe ba seen ñaari ndey yooyu juboo nekk benn. coow dootul am ci kër ga. sans autant que seen baay ñëw di am lu muy wax. mais nag doom bu ci naïf. di déglu sa waxi yaay. te jigéen amul xel. amul xel. boo ko dégloo rek da ngay réer. da ngay réer. mais man daal maa ngi wax xale yi nga xam ne ñoo bokk benn baay. dañoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. bu ñu nekkee seen yaay ak seen wujju yaay ñuy defante. say yoon fexe ba ñu jubóole leen. ñoom xale yooyu. pour seen kër mën a neex nekk benn. bu ñu xool baay bi tax baay bi moom du def dara. ndax baay bi bu fekkonte ne teg na lépp ci yoon. këram du tas. d'accord maman defal naa la Badou ma dellu faat ci yow. ginnaaw ñàkk jubóo boobu yëpp ci biir kër gi ana ban taxawaay la waajur yi mën a am ba seen doom nekk benn. waaw en premier lieu mooy li ma wax rek. ne il faut mu njëkkee ci kilifa gi. kilifa gu góor gi. parce que kilifa boobu noonu moo lu dig di njàkk mooy njàkk. mooy njàkk. parce que avant tout. balaa problème di am ak wala dara moo takk aawa takk ñaareel. indi. donc en premier lieu il faut mu assumer ses responsabilités. mooy en premier lieu mu maanaam mooy pour ne pas revenir si samay mots premier lieu. mooy mu yemale. mais Badou dogguma la yemale boobu dañuy dégg wala ñenn yi di ko dund naan dañuy jàpp xelu jëkkër ji. ba day jeng rek continuer du gisati dara. waaw sànq mooy déjà mooy li ma la wax def nga transition. mooy ci beneen wàll bi ma la wax ma ne la violence physique am na mais am na beneen mbir boo xam ne mu ngi ci suuf. voilà lu mel noonu bu jotee jëkkër ji. du gaadu waaw bon xam nga souvent gi dañ naan. nit même bu fekkee laal ne la ci benn côté. fu mu lay gën a yóbbu mooy sa orientation. psychologique. comme tey jii maam Aïssata doon ñu ne comme ni nga ko xamee Sénégal. def nañ ko mbir bi. moom xelam yàlla si yàlla musal orienté wu na ci lii. ci loolu la jëm. c'est-à-dire même bu ñu fekkee ne affaire mystique la ñuy wax. te fekk yow déjà mu nekk psychologiquement loolu ancré. mu yóbbu la foofu noonu. pour loolu nag. peut-être am na loo xam ne peut-être mën naa ko bañ a maîtriser si côté boobu noonu. parce que yàlla rek a xam. même bu fekkee ne atteindre la mystiquement. yàlla moo xam. mais ki ñuy waxal tey jii mooy parce que souvent gars dañ ciy jaaree. ut yoon waaw ut lay dañ maa touché dañ maa laal wala dara. kay. or la plupart ñu koy def ñu bëri ñoo ko tey dañ topp seen bànneexu bakkan. parce que lu bees lañu gis. ñoom loolu lañ bëgg. loolu leen wax duñ ko gis. duñ gis leneen lu bees rek. donc il va falloir que waajur yi. kóor yi. maanaam gën a responsable. ci gën a responsable mooy lan. tëddee njaaxaanaay. boobu dëgg nag. mag ak xale yépp a ko war a dund. kon kër goo xam ne. dëgg amu fa fu dëgg amul. dañu jàmm du fa am. kon lenn mooy am mooy. waajur yu góor ñi. ñu am ñaari soxna. nañu dox ci dëgg. bu ñu dox ci dëgg rek. kër gi dëgg dina fa am. bu boobaa ku teguwul ci dëgg. nee na wane ne hey teguwoo ci dëgg. bu boobaa kër gi jàmm dafay am. dëgg mooy lépp mooy njëkk te mooy mujj. mooy mujj bu dee ci côté ñaari wujjee ni ñuy def ba seen kër xam moom laa la wax sànq. ci début bi. mooy ku nekk ak li nga bëgg. li nga bëgg. moom loolu la wax sànq. jigéen lu ma bëgg rek la xam. lu ma bëgg nag jaral na ko lu ne. yàlla moo leen bindee noonu. moo tax ñooñu bu ñu ñëwee. am na ñoo xam ne nag macha allah ñu compréhensible leen. ñu xam àdduna. waaw. ñoo xam ne dara fukk yóbbuwu leen. mais nag raar na si société bi. ci société bi. raar na suñu âge ñun. parce que loolu noonu da nga koy wax ci maman yi nga xam ne ñu ngi fi woon. ñooñu ngay gis ñu am maturité. mën na ñëw taxaw sëy. problème du am wala problème buy am tuuti lay doon. tuuti mais suñu jamono jii ñu nekk. ak xale yi nga xam ne mooy génération bii nii. xëppante asipaki lañ bëgg. bëgg nañ defante. déjà defante bi day commencer si. statut yi. di laaj WhatsApp ak Facebook. ak Facebook yeeg. yenn saa yi nga dem leb sa benn greffage 300000. ñëw statut rek. ñëw statut ne sama jëkkër gis nga li ma defal.
déjà yaa ngi créé problème. sa jëkkër defal la ko. mais bëgg nga cokkaas sa ñaar sa aaw. wala cokkaas keneen. nga def ko déjà coono commencé na. kër ga du neex. kon bu dee ñoom moom. jamono jii ma gis nii. ñoom loolu mooy seen credo mooy defante. defante bi. te dañ koy wax sax dañ koy wax seen discours. damay defante. ñëwuñu pour wujje pour bokk wërsëg comme maman ni mu ko waxee. ngir jur njaboot ngir ñëpp doon benn. mais dañu ñëw pour wujje pour def compétition. am na sax ñenn yi sax turu ñaareel yi rek moo ci neex. merci yenn saa yi bëgg ñëw rek ne ñaareel laa rek. kese beneen affaire am day souvent dama koy gis mu noonu loo xam ne souvent dafa may metti mooy aaw bi nekk ci biir kër gi. yàlla may ko doom. nga dem takk ñaareel. ñëw yàlla may ko bant. déjà yow jël nga aaw bi tegee na le. c'est extrêmement grave. te am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi koy dund. ci Sénégal. gis mën naa wax ni côté femme yi. tuuti lañ leen di blâmer. mais lu bëri ci côté góor ñi. ci côté góor ñi. bu wax dëgg. góor laa nag mais lu bëri ci côté góor yi la. souvent ñoom ñooy lu yàqu ñoo ko yàq. ñoo ko yàq. lu yàq ñoom lu yàq moom pour wax dëgg rek. ñoo ko yàq parce que jigéen loolu bëgg la xam. mais jigéen boo ko bëggee teel ko benn yoon tracé ko ko. ci dëgg. boo ko tracé la jigéen bi dafay tegu dem. mais nag ñun góor ñi souvent ñooy nax suñu bopp. ñooy ñàkk a yemale bi daal ñooy ñàkk a yemale moo tax la plupart ñun boo xoolee njaboot boo gis mu nekk rek fay boo gis. góor ñi njëkk dem fay jigéen ñi. ah coono kese de. seetlu naa ci coono nag àq la. maman dégg nga Badou coono àq moo tax daal ci biir kër yi daal juboo amatu fa. ana nu ñu war a def ba kër gi doon benn muy soxna yi muy waajur yi. te xam ne li fi indi ki moom fi indi. même góor gi bu jengee. yow niteel. raar na de maman. waaw kooku kay kenn waxatu ko. raar na de day gis sax góor gu jeng sax man ñaareel li loolu moo may neex. gis nga. du ma bëgg sax mu jubóote ak aawa bi. comme d'après li ko kii waxee. xale tey bu ñuy mujjee dem léegi greffage 300 000. wala ñu naan ko góor ki dañ koo liggéey ak dañ ko. gis nga man. la ma war a jël dem yóbbu ko ci sëriñ di ko liggéey ak góor. laa ca ma jënd ko ginaar togg ko ba mu nekk. jox ko sa jëkkër bu lekk ba suur. boobu mystique moo gën. boobu mystique. defe naa ne moo gën. man aw ma pour jël dara di ko jox sëriñ. man lu ma war a jox sëriñ. jëndale ko góor yére bu mu sol. mbaa ma jënd ginaar toggal ba mu baax. man loolu mooy sama mystique man. c'est naturel. loolu mooy sama mystique. waaye xale yi tey nag. damay defante bi kii wax. loolu wër na àdduna. loolu dafa wër àdduna damay defante. wër na àdduna. mais nag booy defante nga def ndànk-ndànk. boo demee leen sa greffage 300 000. ñëw di ko jaay sa wujja. xamal ne bés dina ñëw borom greffage bi ñëw taxaw. dina ñëw. te bu ñëwee taxaw. bu boobaa gàcce am. man daal li ma mën a wax mooy. góor gi bu la gisee nga teg greffage 300 000. te jógewul ci poosam. laaj ko war na koo mën a lijjanti. fu mu jógee. war na mën a lijjanti greffage 300 000. fan la jógee. nga leeralal ko aaw bi bu dee moom la. nga joxaw ma ko. aaw bi ci jëmi boppam. dinaa la xamal ne la sama dërëm demul ci moom. ma paree ci aaw bi nag yow di nga ma wax ni nga def ba lijjanti loolu. bu fekkee na góor gu jug nga de xaw ma nag boo dee góor gu naa fekk. ah Badou de nee na góor yi la. wallaay góor ñàkk jubóo bi ci biir kër yi. man sama dégg waxtaan góor ñi laa teg. góor ñi. lu tas seen kër ñoom la. lu tas seen kër ñoom ba pare leneen dafa am. gis nga góor. bala ngaa takk jabar na nga xool ba xam ndax mën nga lii ñii mën nga leen a yor. na nga xool ba xam ndax ñii mën kat su ma leen takkee boole leen. est-ce que man sama bopp bi dina normal ndax ma antan naa lii. mais souvent maman jëkkër ñi dañuy ñee rek di gis. duñu xalaat sax ne war nañu kii. doo xalaat moo tax nag boo ko mooy indi musiba yi. ci problème ngay dëkk. ndax yow bu fekkente ne mënoo àtte mu siy xeex. doo mën a àtte ay doomu aadama. doo leen mën a àtte. bilaay. doo leen mën a àtte. wala ngaa takk jabar na nga xool ba xam. ndax yow benn jabar bi nga am. nga nekk ak moom. amul leen benn problème. nga takk keneen. problème am nga takkati keneen problème am. war nga xam ne àttanoo ko. attanu ko bëri na luy indi problème parce que jamono jooju da nga gis koo xam ne dafa bëgg tàkk soxna day dem sax ci ñi ko jiitu. ana nan da ngay takk jabar amul doom nga takk jabar mu am doom. waaye man dama gis sëy kenn li maa la ko ci doom. te gis nga li ci ëpp. parent ku góor ki moo naan ku góor ki demal nga takki jabar parce que kii du jur doom. te xamuñu ne doom mbiri yàlla la. yàlla moo yor doom. nit takk na jabar jurul doom ay mbokkam conditionné ko mu dem takki jabar. indi ko kooku ëmb wasin du mat ak aaw ba ëmb.
te ay mbokkam ne woon ne kii du jur doom nit ñi dañuy xalaat te xam ne sëy ba ñu koy takk kenn sóoraale wu ci doom sëy jigéen nga bëgg a takk nga ko may nañ la ko boo ci amee doom nga xam ne yàlla tudd na ko boo ci amul doom nga xam ne loolu la yàlla dogal te nañu bàyyi di takk jabar yàlla may ko bant say mbokk sa taxawu la na la demal takki jabar ndax kii du jur doom di jaxase sa ménage su ko defee nag nga dem takk sa jabar indi ko mu jur fa doom kële amagu fa doom beddi bu ko ñu xëyee di ko bu ñuy bale moom la ñuy balee bu ñuy dàq ginaar moom la ñuy dàq ginaar te xamuñu lu yàlla na ma def boobu kër du jëm kanam de te xam nga ne googu kër tas na tas na góor gi tamit bu fekkee ne danga àndaa fekk wane ne man kat aw ma woon banta takk ndeer ba kee ko am xaaral ma féetata ko yaa ngi yàq sa kër yaa ngi tas sa kër te xam ne yàlla rek a xam yàlla ma téye kee ba tax amul doom ba nga takki jabar mu am doom xamoo ndax yàlla dina may këla doom soo naree xam loolu kay wala ñu ne la fase ko demal nga fase ko nga takki jabar waaye nga fase sa jabar mu dem sëy feneen yàlla may ko fa doom am na moom nga fase sa jabar yeneen góor gis ko takk ka yàlla may ko fa doom nga dem takki jabar indi ko yàlla may ko doom bu boobaa kan la ñuy wax ne moom moo am problème doy na waar kan la ñuy wax ne moo feebar gis nga góor ñi nañu delloo war seen xel Xel yi. te parents yi nga xamante ne dañuy jaxase kër yi nañu rek la war seen bopp Kër yi. tax xool xam ne dañu yor ay doom yu jigéen yuy sëy dañu yor seeni doom ñuy sëy ndax la ngay def doomi jàmbur ja sa doom takk indi ko sa kër nangu woon ñu def ko sa doom ci àll ba kon donc nag bu sa doom takkee jabar yàlla mayeegu ko banta jéem a la def la nga war a def jël yëpp teg ko ci loxoy yàlla mais fase ko demal takki jabar wala takkal jabar Di kii tas sa jur kër. doom mu mel ne yow doom yow yaa koy joxe nga xam ne kon yow yaa ngi dugg ci mbiri yàlla mbiru yàlla yaa ngi dugg ci domaine yàlla aha waaye toujours yàlla wan leen boppam noonu la Mama Daba toujours mu wan leen boppam ndax boo ko defee rek yàlla wan la ko aha mbokk yi ñu ngi waaj a jeexal suñu émission ñu bàyyi Badou ak micro bi mu tàggatoo waa ak micro bi. tàggatoo tàggatoo bi ñuy tàggatoo mooy. sant la. gërëm la di la félicité bu baax. ci dalal bi. ak ci dal bi nga am. macha allah. ah di waxaat lenn rek mooy ñi nga xam ne mooy suñuy mbokk. suñuy xarit suñu am di jàmm. ñu xam ne dèjà wujjee. comme maman ni mu ko waxee sànq bokk wërsëg la. te dañ ne wërsëg gu nekk nit balaa moo faatu. lu mënti doon ci àdduna. dina ko jël ba mu jeex mu soog a faatu. et buñ ne ay musulman lañ. te déjà suñu borom moom. autorisé nit. maanaam jullit mën naa ko wax. mu am benn ñaar ba ñett ba ñeenti soxna. kon amaana suñu mbiru borom. ñu ko jël di ko caaxaane. di ko caaxaane ba mu jaral. sax yow ngay jël. amaana sax loolu amaan nañ ci ñëw ci yeneen émission xam naa. jël sa doomu wujj di ko liggéey. wala nga koy def lu bon. wala nga koy naawtal wala leneen ak leneen nga koy def. donc bu yeboo loolu ñu moytu ko te xam ne ñun ñëpp. ci yàlla lañu jóge ci yàlla lañu jëm. te lu waaye def. lu mënti doon. ëllëg yaay njëgënaayoo sa benn loxo. te ñun ñëpp on va rendre compte. ñu bàyyi loolu xel. ay jëkkër jaru fi ñun ñëpp. bàyyi ci loolu xel. di leen sant bu baax di leen gërëm li nga ñoon teewloo. et di la gërëm bu baax yow tamit. merci beaucoup. jëfal naa la Badou Mama ngay tàggatoo ñu ngi leen di sant di leen gërëm surtout yow maa ngi lay sant di la gërëm dëgg yàlla ci déglu bi ngeen ñu déglu ak dalal bi ngeen ma dalal maa ngi leen di sant di leen gërëm di xamal tamit ne góor ñi jigéen ñi ñoom ñoo leen tane nañuy jël jigéen nit nekk ak ñoom ci ànd ak ñoom ci njub te bàyyi jeng suñu ko defee kër yëpp jàmm lay am waaye bu ñu ko noppee def kër yëpp safaan lay am ma dellu waxat doom baay yi tamit nañu xam ne ñoom ñoo bokk tey ak baay bu ñu déglu yaay bu ñu déglu tànt nañu bokk tey bokk baay te ñu xamante ne muy ñaareel muy aawo comme ni ko kii waxee rek lépp lu waay di def ëllëg duñ ko layoo suñu borom fële amul baal ma de lépp looy def ci àdduna mën ngaa def mu nëbbu waaye boo yeggee ba fee mun a fàng dara du fa nëbbu kon nañu dellu si waat suñuy xel xoolaat suñu bopp bàyyi soodante beeg jamante bi nañ ko teg fële loolu yorul la ak kër rafetalul dafa rafetul sax si deru jullit rafetul ci doon deru jullit ndax ñun ñëpp ay jullit lañu
man dama mënul nangu nga ne jullit nga benn waxtu du la raw nga mën a jël ndox mu tàng di ko sotti sa moroomu jullit wala nga jël assiette di ko sotti sa moroomu jullit boo kooku boo nee jullit nga sa jullit des na sa jullit a des na dañu seetaat suñu bopp bu baax a baax xoolaat naka la ñuy dundee moo gën daal ñaaw yi ñaaw teef yi daal bari na te lépp ci jigéen ñi la jigéen ñi koy def du ma déglu góor ndax doo ma wax dara ba tax ma xëy suba baxal sama dawlin baa ma baxal sama ndox di ko sotti nit ma leen di sant nag di leen gërëm di gërëm nag comme ni ma leen waxee sànq Sadio Diouf kooku sama wujj la waaye sama mag la mooy sa aaw waaye sama aaw sama mag la ku góor kee tax ma xam ko waaye nee naa ko góor ki yaa tax ma xam ko mooy moo la gën ndax samay doom da leen jël def moo ko gënal sax doom yi mu jur bañ naa ko ba sama caat mu góor ami la may wooye moom mooy yaayam te dëkkuma ak moom sax bu xale bi defee dara day jooy jooy bay bëgg a dee ngir bëgg gu mu bëgg xale bi boo xam ma ne ko mooy sam caat wax dëgg yàlla du ma fa dem du ma seeti xale bi lijjantiwu ma ko sax mu doon ku baax ma di ko sant di ko gërëm moom bokkul ci wujje yi nga xam ne dañuy asibante de bokkul ci wujje yi nga xamante ne seen jëkkër bu ñu xëyee mu naan kii ñaareelam bii dinaa ko def nii déedéet moom du genre maa ngi koy gërëm bu baax merci beaucoup mère Dabo kontaan nañu Badou kontaan nañ bu baax a baax kon nag lu ñuy fexe ba kër yi neex nañ fexe ba yemale ñëpp njaboot ci bu ñu ñëwee ñu yem parents yi tamit ñu yemale leen kon mbokk yi lii lañ leen indiloon ci seen premier numéro émission du xew-xewu jamono ma leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah